sëñ bi comme kii nu mu ko waxee rek maanaam yow lan lan ngay wax sénégalais yi ci lan ci sa avis quoi. avis de quoi avis kay. si sunu doxalin quoi. bon man xamaguma seen doxalin ba di ci am avis. da ngeen ma posé question. mais métier bi quoi métier journaliste moom laa la wax sànq ne la ce sera un peu difficile pour quelqu'un boo xam ne waxam xëy na mënu ko tàllal comme dër comme di nga ko waxee pour muy def journaliste boo xam ne day poser question man tey su ma yoroon structure di joxe journalisme ci ku dër j'aurais préféré ma jox ko journal écrit que journal parlé. waaw parce que je sais que côté parler bi da ci am difficile. parce que sunu cassette comme ni ko gars yi di waxee moom moo xoosu quoi.